li ma ci gën a marqué mooy un jour benn professeur médecine vétérinaire bi doon def benn cancer du sang le professeur Saliou Diop bi nekk synthèse mooy directeur bi woo ma ne ma am nañ patient il faut ñu mettre ko sous telle thérapie ma ne ko ok mu def ordonnance bi ñu commandé boîte yi le coût de l'ordonnance c'était presque 14 millions je reçois les produits tey le lendemain matin il m'appelle pour me dire le patient est décédé keneen koo xam ne tam même chose lymphome mauritanien mu ñëw le professeur Fat Samba ñu initier traitement bi ñu def benn cure mu ne mi ngi dellu Mauritanie jéem a xool nu muy lijjantee pour dellu soit continuer balaa muy ñëwaat pour quelqu'un qui avait déjà acheté une boîte à 1 million presque 400 vous imaginez déjà donc li ma ci bëgg a wax mooy lenn rek la lu waay mënti mën a def de mën a éviter cancer na la jaral lépp parce que bu feebar bi duggee ci yow je vous garantis quelles que soient les thérapies les taux de survie à 5 ans nii lañ koy natte c'est de 1 à 3%. On peut dépenser beaucoup d'argent proposer même les meilleures thérapies la survie à 5 ans 10 ans 1-3% la xam nga ni loolu faible na si koo xam ne dépensé na sa xaalis yaakaar ni traitement yu gën a baax la am parce que ce qui est proposé ici ngeen bëgg ko bañ ko c'est des thérapies de bas classe lu ñu proposé fii yëpp généralement pour maladie parce que amuñu moyen ay thérapie chimio de 60 000 francs du dara dañ koy def juste pour la bonne conscience mais c'est pas ça qu'il peut traiter mais je vous dis même les meilleurs traitements même yu ci gën a am solo yu ñu yaakaar ni comme ni mu la koy ciblé c'est-à-dire du laal yaram bi yëpp day ñëw fi feebar bi nekk faj foofu qui coûte des millions bu ñu évaluer survie bi sur 5 ans c'est-à-dire nit ki dundaat na 5 ans bu ñu disee feebar bi wala 10 ans 1-3% la fekk peut-être famille bi ruiné wu na économie yi ñu amoon yëpp dugal nañ ko ci biir mais li ci gën a métti mooy douleur bi déjà quand quelqu'un a une maladie un cancer souffrance bu muy vivre kenn mënu ko natt à côté de cette souffrance physique il y a la souffrance sociale environnement bi abandon bu ci nekk ñaata yoon lañ gis ay jigéen ñu ñëw taxaw sa kan mais dama am cancer du col sama jëkkër abandonné ma ñaata parce que dans la tête du gars c'est peut-être une maladie contagieuse il préfère aller loin moo tax man sama combat yëpp loolu laa wax balaa may xaar di dem dépisté wu di ut feebar bi ndax mi ngi fii wala nekk fi dañ ma war a jàngal ma xam lan laa war a def pour éviter maladie bi yegsi je donne toujours l'exemple on peut vous dépister 1000 personnes aujourd'hui ñu ne leen ok mamo bi normal na frottis bi normal na ngeen dem si 1000 personnes yooyu ku nekk mi ngi ci am facteur de risque je peux vous garantir 1 an après 2 ans après vous faites un frottis ou bien une mammo di ngeen fa fekk ñuy def cancer parce que les facteurs n'ont pas été pris en charge te facteurs yi yi ci gën a am solo yi ci gën a bëri suñu mode de vie la suñu comportement suñu habitude surtout alimentaire bu ci jiitu mooy surpoids obésité c'est le facteur de risque le numéro 1 surpoids obésité que ce soit pour la prévention même koo xam ne tey mi ngi def cancer def chimio def radio def yëpp nekk en rémission su commencé jël poids rek c'est un facteur de récidive de ce cancer là ba tax na pour man tey la meilleure des communications la meilleure des éducations c'est comment faire pour que ñëpp xam ni yaram bu dee nit bëgg na xeex contre cancer loolu nga war a njëkk a régler parce que mooy facteur boo xam ne mooy gën a déterminant sur la survenue du cancer donc relation surpoids obésité cancer leer na nañ tey donc ku ci bëgg xeex d'abord loolu nga war a njëkk a régler est-ce que sama yaram maa ngi koy toppatoo boo xam ne li yombal feebar bi bu na fi jógee complètement parce que cancer la li mu leen woon fii muy cellule mooy li gën a tuuti ci yaram pour ñëpp mën a xam luy cellule mooy li gën a tuuti ci yaram ci suñuy cër li ci gën a tuuti loolu moo ñuy jox wérgu yaram wala mooy tax ñu feebar loolu nag dafa am lu mu soxla dafa am lu muy dundee dafa am lu muy naanee dafa am lu mu war a doxee pour mën a fonctionner correctement
su ko amul rek mu commencé indi jafe-jafe parce que cellule cancéreuse boo gis wala cellule bu feebar boo gis cellule bu wër la nekkoon. Toute cellule cancéreuse a d'abord été une cellule saine. Qu'est-ce qui s'est passé? lan moo am ba mu jógee ci situation de cellule saine dugg ci situation de cellule malade loolu bu ñu ko xamul rek day indi jafe-jafe mais je vais être très pratique tey lu astuce yu ndaw laa leen di jox yoo xam ne ku fi jógee boo ko appliquer tu peux améliorer franchement ta prévalence par rapport à ces cancers là. luy dundal cancer ci lu ñuy lekk lan mooy dundal cancer suukar. suukar mooy dundal cellule cancéreuse te tey gëstu woone nañ ni lii indi cancer mooy fermentation sucre bi ci biir cellule bi parce que cellule bi day dem ba fees del ak suukar bu fees ak suukar nag suukar boobu day dem ba commencer fermenté wu ci biir bu fermenté wu moom mooy indi perturbation yu yóbbu ci cancer. donc tey nit ku nekk soo bëggee déjà yow à ton niveau xeex contre cancer li ngay njëkk a régler mooy sa relation ak suukar. sa relation ak suukar il faut nga régler ko soxna yi sama gaay suukar bokkul ci suñu dund suukar bokkul ci suñu dund l'humain n'est pas venu sur terre avec le sucre suukar daf ñu dab dans l'évolution ñu dem ba tollu tey yaakaar ni forcément li ma war a naan dafa war a saf suukar te ñu teg ko fan et quand on voit toutes les conséquences muy surpoids muy obésité yooyu yëpp suukar moo ko indi yi ci gën a bëri yëpp suukar la ñu ne la ok suukar boobu yematul jox la yaram mais mooy indi cancer lan lañ ci war a def aussi simplement coow li bëri na man dépistage du ma ci dugg de façon pratique lan ngay def tey bu yàlla defee ba tey sant yàlla feebar bi nekkul ci yow lan nga war a def d'ici 1 an 2 ans 3 ans pour augmenter les capacités de ton organisme à lutter contre la maladie parce que yëpp boo gisee cellule bi comme ni mu leen ko expliqué ni ñu métti cellule boo jël cër boo jël ci sa yaram am na diir bu muy dund ci sa yaram diir bi bu jeexee beneen muy ñëwaat léegi beneen boobu nu muy ñëwaatee bu dee sa système immunitaire bi amatul kattan day perdre contrôle bi mais cellule malade bi cellule cancéreuse dafa xaw ma nu mu ko intelligent nu ñu ko waxee sax dafa muus boo xam ne day moom ci boppam day defar benn liquide boo xam ne bu ñëwee ni tiim système immunitaire bi daf koy asperger da koy sànni liquide bi pour système immunitaire bañ ko xamee si lay commencé nag di def lu ko neex ci biir yaram bi di def lu ko neex di multiplier wu di def lu ko neex muy di jël espace di xatal yeneen organes yi nekk foofu te lu koy dundal yépp suukar la li tax feebar bi ñëw suukar la li dundalaat cellule itam suukar la donc combat bi njëkk bépp nit tey bu dee vraiment tey lii Mansour waree fii wala li nga jot a xam ci cancer tiital na la wala buggoo am feebar bi li nga war a njëkk régler mooy l'excès de poids que tu as leneen lu ñu la munti wax te wax ñu la nga régler loolu yaa ngi nax sa bopp su ma la defalee tey mammographie tey defal la frottis tey alors que tu es en surpoids tu es en obésité ça ne garantit absolument rien pour toi loolu laay wax toujours sama gars yi liska yi on a fondé la LISCA ensemble. D'accord, je suis d'accord avec les dépistages, mais si vous n'éduquez pas les gens sur les facteurs de risque, nous créons impact bi du am solo. Parce que l'impact c'est sur la prévalence. Ñaata cas de décès de col de l'utérus la fi wax. Bu ko mën a wàññi mooy l'éducation sur les sur les comportements. Imaginez dans cette salle si on décide à partir d'aujourd'hui bépp nit bu ne day naan café wala day naan thé mu ne du ma ci defati suukar. Imaginez l'impact sur un an. Imaginez l'impact sur un an. C'est aussi simple. La première des choses, xeex bu jiitu mooy déjà sama yaram. Est-ce que je suis conscient que facteur de risque baa ngi fi ou pas? Bu fi nekkee ma xeex ko.
facteur de risque boobu lu koy indi si sama alimentation il faut que ma xeex ko et c'est aussi simple parce que doon na loo xam ne obligation la neex na bëri na est-ce que suukar bi obligation la. suukar bon en fait li ma ci jaaxal mooy xaw ma ay idée reçue la xaw ma mais souvent dañaan suukar day joxe tuuti énergie donc man je sais pas su may def sport ngoon bi xaw ma c'est psychologique ou pas. da ngay jël suukar. mais temps yi bu ma lekk benn banane. et c'est comme si bu may rebooster. voilà pour ma gën a sawar pour def sport. ok léegi loolu laa xamul entre le danger ak le fait que ñu ne suukar day yokk sa énergie surtout j'insiste ba peut-être loolu nga ñuy leeralal ba xam. très bien loolu moom dinaa si sawar trop.